mbokk yi salaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp kenn ku ci ne ci turam ak santam madame Ngom leket bi rek laa gisul leket bi dafa am lu bari lu mu doon symboliser moom xam na li may wax alors dama bëggoon pour ne pas être long ngeen baal ma féliciter la section communale de Grand Yoff. La féliciter parce que je l'ai vu naître. J'ai vu naître la section communale de Pastef Grand Yoff. Parce que Pastef Dakar a une histoire. Babacar Tambédou, je vais commencer par lui. Est un grand monsieur. Je ne le dis pas pour lui faire plaisir. Maam sax yenn saa yi duñ juboo. Mais liggéey bi mu def fii ci Ndakaaru ak Grand Yoff. Avec l'ensemble des coordonnateurs de section yi nekk fii gëm naa ni bariwul ay coordonnateurs yu ko fi def Babacar à chaque fois au tout début ma jël numéro yónni ko à la minute près kooku dina ma woo ne ma Babacar Tambédou est là il a tout fait pour donc massifier Pastef Grand Yoff. Je tenais vraiment devant tout le monde ici lui rendre hommage xam naa ne sax c'est pas la peine liggéey bu mu waroon def la c'est un grand patriote mais je sais que ni bu ñëpp doon def comme moom peut-être que section communale yu bari dinañ am le même développement que Pastef Grand Yoff. Je tenais vraiment à le féliciter par rapport à ça. li ci des nag mooy le thème. Le thème, la transformation systémique du Sénégal et quel est le rôle que Pastef doit jouer dans cette transformation systémique. Am na liggéey bu ñu commencé liggéey bi mooy jël le pouvoir d'abord mais est-ce que ça suffit tey damay wax devant sama maître à penser Ousmane Abdoulaye Baro. Tey si je suis là en tant que coordonnateur de Pastef Dakar, c'est grâce à lui. Dans la vie, pour aller loin, il faut que toujours ñuy fàttali démb. C'est grâce à lui. Bi may woo naan ma grand dama bëgg nga ñëw ñu installer Dakar dama ne ko dugguma ci yooyu man politiku ma pour ay poste de responsabilité sa waay bàyyil ma ànd ak yéen fu ngeen di dem ci Sénégal ma ànd ak yéen massifié. Le jour où il convoquait la réunion Ousmane Fall est là j'ai même tout prétexté pour ne pas venir à la réunion parce que je n'en voulais pas. Et si aujourd'hui tey wax naa ko nee naa ko lu ma ci fekk yow la dugal nañ ma koso yow la lu ma ci am aussi yow la mais c'est ça la vérité. Et c'est un grand plaisir tey de le retrouver ici mu toog di waxtaan ak ñun. Parti bi dafa am ay mémoire. Une des plus grandes mémoires de ce parti c'est Ousmane Abdoulaye Baro. Xam naa Bassirou Kébé du d'accord mais il faudra qu'il le reconnaisse aujourd'hui. Ma bëggoon wax dëgg yàlla ñu déglu ko déglu aussi mon jeune frère le très brillant Ngagne Demba Touré. Que j'ai appris à découvrir quand j'étais dans tous les panels du département des sections communales. Pastef Grand Yoff bokk na ci panel bi ma gën a suivre en termes d'organisation surtout mais en termes de gestion administrative moom xam na li may wax te daan naa ko woo ne ko continue comme ça parce que ni ma gis ngay liggéeyee dina la yóbbu fu sore et je pense que tey l'avenir le présent m'a donné raison. Bëgguma citer benn mais je salue tout le monde. Gorgel, j'ai aimé toujours tes plumes. Dama la daan suivre di la lire tey dama la koy témoigner. Ma bëggoon nag ñu waxtaan tuuti rek ci transformation bi. Je pense que la transformation c'est une finalité bu mu juumul Ngagne. Mais lan moo ñuy yóbbu ci loolu
qu'est-ce que nous devons faire pour changer de façon profonde le système social au Sénégal. fan yi nag moom ngeen baal ma il faudrait peut-être que ñuy gën a waxtaan suñu biir mais bu ñu bëggee transformer Sénégal bu ñu ko bëggee transformer il faut qu'on apprenne à se départir de certains comportements xam naa ci man sax lay commencer. C'est l'occasion pour nous tous patriotes, à chaque fois ñu daje c'est l'occasion pour nous à chaque fois ñu daje ñu fàttaliku lan moo taxoon ñuy xeex ba egg si fii tey ba jël pouvoir bi. Une chose est de prendre le pouvoir mais une autre est de le gérer ñii nekk nii les nouveaux directeurs là ñii toog fii nii xam nañ bu baax li may wax yombul de man j'en connais certains sax bu dee mu doon tey est-ce que bu ñu leen wooyee ne leen kaa leen jël le poste de direction dinañ ko jël mais dans leur écrasante majorité il y a beaucoup d'entre eux ici qui ont énormément laissé pour venir travailler pour ce pays foofu la transformation du commencer le don de soi pour la patrie ce n'est pas seulement dans l'opposition mais c'est même dans la gestion du pouvoir don de soi pour la patrie jeexagul de léegi da ngay woote cotisation sax ñu ne non maintenant nous sommes au pouvoir non là donc la transformation c'est pas pour demain on doit continuer à faire ce qu'on faisait le pouvoir c'est un levier ci la ñu war a appuyer wu pour transformer mais comment ñun ñoo ko mën a def du ma anticiper trop xam naa ci gars yi parce que damay bañ rek mu nekk théorie kese mais nag il faut que nag ñu dem en profondeur sur certaines questions Justin wax na ko léegi chaque mercredi ñu ngi xaar ay nominations mais nomination yi bokk na ci li nga xam ne mooy gën a indi problème dans parce que tout le monde en parle c'est comme si on s'était battu uniquement pour les nominations ngeen baal ma te kenn ku ci ne fi nga toll am nga rôle boo xam ne mën nga ko jouer beaucoup plus que quelqu'un qui a été nommé à la tête d'une direction nous sommes 17 millions de Sénégalais peut-être dans ce parti nous sommes 300 400 500 600 704 on ne peut pas nommer tout le monde keroog dama seeti le président Ousmane Sonko mu am certains détenus politiques yu fa nekkoon mu indi un tableau où il y a toutes les personnes qui ont été assassinées par le régime de Macky Sall mu ne leen tableau bii sama bureau bu ngeen ñëwee fa ngeen koy fekk sama kanam laa ko teg à chaque fois que may poser acte wala may réfléchir wala may bind j'ai ces gens-là devant moi lu may def acte bu may poser am na ñoo xam ne ils étaient là à la rencontre duñ ma bàyyi ma fen ñii ma jàkkaar loolu lay xalaat donc il y a des choses que je n'oserais pas faire au Sénégal donc quand on a un homme de cette dimension dañu war a xool nu muy penser nu muy réfléchir ci positif nag laa wax ñu jël ko kon transformation bi dina nekk de man gëm naa dina nekk parce que quand je vois ces gens qui ont été promus à des postes de direction cette jeunesse-là qui est pleine d'ambition qui réfléchit énormément j'en sais quelque chose parce que am na ñoo xam ne chaque jour damay waxtaan ak ñoom Sénégal dafay changer par force kenn mënu ci dara incha allah mais nag xam-xam bi mu ngi fi volonté bi mu ngi fi looloo tax ma gëm ne dina changer mais nag quelquefois à commencer par moi nañuy xalaataat tuuti comportement yi parce que loolu daf ñuy dimbali. bëgguma guddal monsieur le directeur bëgguma guddal monsieur le conférencier maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla defal ñu jàmm et incha allah fii ak 5 ans gëm naa ni fii ak 5 ans Sénégal dina commencer changer incha allah pour le bénéfice de toutes les populations je vous remercie.